chatu Dakaru ak nga xamne moy sa jaxay chatu Dakaru nak li mom amuna chat troisième combat arbi sipena chatu Dakaru ak sa jaxay ngay def sen débat def ngay lemu ngay lemu sa jaxay mom ngeen jakarlo chatu Dakaru mo len fete chamoñ ñom ñaar nak tolo wuñu ci mass chatu Dakar nak moko xawu ko mass mais nak moko xawu bu doole lolu di len ci xam ci karam chatu Dakaru ma ngay diré ko dox ci kawam chatu Dakaru sa jaxay ku ci nek sa pied gauche nga jital chatu Dakaru sa jaxay bang kay top dox ci kawam attention sanino dorogo téna ba dañu chatu Dakaru sa jaxay chatu Dakaru mang ko top attention mang ko top attention sanino ko gauche wante dalu ko chatu Dakaru mang ko top ba ko top sa jaxay ma ngay direku lan mo xew arbitre lan mo xew wa premier avertissement taxawal bere premier avertissement pour sa jaxay da ko toucher topat nako chatu Dakaru topat na sa jaxay attention sogu nako capantanañ bal nako ci kaw chatu Dakaru bal nako attention da koy tan moko putone attention sa jaxay bayagul japp nako da ko bëgg yanu sa jaxay mi du nonu sa jaxay mi du lolu batay ba ngay do ci sou chatu Dakaru la nga def worul da nga du wa tan lako worul chatu Dakaru attention torugo sa jaxay torugo tor bu dal sa jaxay ma ngay do ci sou da ko bëgg ma attention da ko bu dole tan nako da ko bu dole da ko bu dole da ko bu dole chatu Dakaru dan sa jaxay